toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Nous saluons, nous vous remercions de votre présence. Nous saluons Oumine Baye qui a lu le discours pour l'ensemble du personnel et des délégués. C'est pas facile, mais c'est comme ça. Je parle en tant que secrétaire général et délégué du personnel de Kosama. Voilà 15 ans, avoir 16 à 17 ans que la compagnie est mise en marche au Sénégal et que nous tous nous sommes témoins de sa création. Parce qu'en 2008, on était là présent, on était les premiers recrues, à part aujourd'hui le commandant Makhtar Fall qui est aujourd'hui DG et qui faisait partie de l'équipe qui est partie prendre le navire et revenir. Et Adama Gueye, chef mécanicien. Donc, pas mal de gens ici présents peuvent décrire l'histoire de Kosama. Donc, aujourd'hui, on peut dire que c'est une famille qui est rassemblée ici. Moi, je remercie personnellement tout le personnel de Kosama. Et pourquoi? De 2008 à 2024 que nous sommes aujourd'hui, j'ai été cuisinier, je suis devenu chef cuisinier, j'ai plafonné. J'ai été délégué du personnel, aujourd'hui je suis secrétaire général de centrale syndicale et c'est grâce à vous, le personnel. Et je vous en suis très reconnaissant. Aujourd'hui je porte vos revendications au-delà de Kosama, jusqu'au niveau supérieur, voire même gouvernemental. Et cela, c'est pas parce que je suis le plus doué, c'est pas parce que je suis le plus dégourdi, mais c'est parce que vous m'avez soutenu que je suis arrivé à ce niveau. Je vous retourne cette reconnaissance. Monsieur le directeur général, je m'excuse beaucoup, aujourd'hui ma voix est cassée parce que toute cette semaine, je porte la revendication de tout le monde maritime, voire même tous les travailleurs du Sénégal. Parce qu'on est en train de quitter dans le monde maritime la phase où nous étions pour rentrer dans la phase de l'exploitation du pétrole au Sénégal. Et que le monde maritime doit jouer son rôle là-dedans. Parce que le pétrole du Sénégal, j'ai l'habitude de le dire, est apparu en mer. Les gens qui y travaillent sont des gens de mer. Comme Oumine Baye vient de le dire, on va revenir à la direction après discussion avec nos autres camarades travailleurs qui sont à Caravane et Ziguinchor pour élaborer et mettre en place notre cahier de doléances pour venir vous le présenter. C'est sur cette base que toute l'année on va négocier pour régler les problèmes de fur et à mesure que nous avançons. Aujourd'hui, c'est un peu solennel, c'est une journée où les travailleurs se rassemblent. Pas uniquement pour fêter, mais aussi pour discuter directement devant tout le personnel avec le directeur général. Hier, avant-hier, on était en réunion et on a discuté sur certains points qui va revenir, mais je juge nécessaire de citer quelques points pour pouvoir permettre au directeur général d'amener quelques éclaircissements et que, après, si les cahiers de doléances, ça sera plus large. Monsieur le directeur général, si nous avons réunion qui démb, c'est d'abord dire taxaw nañu lii na ngeen ñu ko waxal ci kanamu directeur général. Li njëkkoon ñu waroon ko waxtaane moo di dafa am ñu ñu nekkal depuis 2008 bi ñu démarré ba léegi ñu ngi nekk ak ñoom ñu di leen tuddee des services intérimaires ñu naan leen seen intérim ay at ñu ngi ciy waxtaan ak ñun ñuy ñaan parce que am na ci société loo xam ne da koy demandé yaa ko moom am na loo xam ne moom directeur général moo ko moom am na loo xam ne sax moom bokk da koy day romb ay prérogative am dem ci di ko jiite parce que ku jiite rek am na ku la jiite ñun nag li ñuy ñaan mooy ñooñu nekk nañoo ñun ba mel ni léegi dañoo bokk ci ñun formule bi ñu ko defee woon di société bi di taxaw dafa commencé di obsolète ci suñu jargon ñun syndicaliste
boo demee ci jargon syndicaliste dañ naan la convention bi dafa màgget mooy li ñuy ba coow fan yii yëpp ci convention pêche ku nekk ñu dégg ci rajo yi télé yi ñuy wax nguur gi ne leen convention pêche bi dafa obsolète parce que ñun bi ñu juddoo ba lañ ko fi fekk ñu juddu année 70 booba leen defaroon convention ñu toog tey ba léegi bëgg ci àtte ay nit mënatu la nekk loolu nag moo bëgg a tàpp jamono ci côté intérim mënuñu ko dindi complètement waaye mën nañu ko rafetal gi nag mooy naan améliorer leurs conditions de vie ñun nag li ñuy ñaan sax dafa romb loolu dañu gis ci système u COSAMA ne dafa am des journaliers boo demee dëkk bu mel ne Casamance da ngay fekk bu bateau bi di départ condition ya nag moo ko waral ndax dañuy yàkkam ci bokkul ak embarquement Dakar ci toute une journée Casamance amuloo loolu le temps est limité par rapport à leur technique de navigation et tout dañu war a gaaw génn kon il faut ñu jël ay journaliers pour gaaw a pour bagage yi dem mais ñu di la ñaan ne la ñun dañ doon ñaan ñu éradiquer complètement ce système de journalistes pour intégrer nos frères yi yàgg ak ñun bopp ba léegi nekk ñun tuuti seen ñàkk ñu dugal leen ci biir société bi ñu gis ci seen bopp dans la mesure du possible bu ñu génnee ci loolu parce que ay affaires yi ñu koy jàmbat am na ci ñu dem sax ba defee ni défendre ñu ko fekk dinañ koy wax fu ngeen nekkul dafa am ci ñu waxtaan man ma ne ko man mënuma défendre waa CNTR syndicat wuñ ci man deux beneen service la bu nekk ci biir COSAMA waaye nag ñun li ngi ñaan bu réew soppeekoo tool yi soppeeku day am ay soppeeku yu bees yu ànd ak moom dañu bëgg léegi ci réew mi ku nekk fa ngay liggéeyee nga di fa gis sa bopp civil bi sax démb ci démb ñu ngi woon réunion synthèse ak tous les secrétaires généraux d'instance ñu ne civil du Sénégal ba ci jànq bi liggéey ci kër gi dañ ko bëgg a yóbbu ba 150 000 ñu ngi ciy waxtaan ñun syndicat yi pour mën koo yóbbu président Diomaye présenté ko parce que mënatuñu concevoir nit xëy këram di liggéey te mënuñ yor boppam le minimum bi nit war a mën a am ci Sénégal war nañ la mën a may fanweeri junni mu nekk si nitu Sénégal ba ñu nekk ci restaurant yeeg ñii di exploité doomu Sénégal yi tàkk nga xamante ni loolu mooy minimum salaire de base bi ñu soog a xool nag accessoires yi ciy tege pour ñu mën a avancer. Monsieur le directeur général am na benn phénomène boo xam ne waxtaan nañu ci muy la vente en ligne parce que li ñuy porter préjudice ndax dafa xew ci jamono bi ma ko waxee am na technicien bu ne ma su ngeen ko defee dana am impact ci seen billetterie yi ñeneen nañ koy def te amul impact ci seen i billetterie parce que billetterie foog mu fonctionner foog mu am ñu ñëw di changer billet foog mu am ñu ñëw di renouveler foog ñu am lu spécifiquement ñoo xam ni dugguñu ci internet ñoom dañuy jënd si billet physiquement mais vente en ligne ñi ngi koy wax depuis ay at nit mënul bëggee billet nekk Mbour bëgg a woo benn patron ne ko jëndal na billet ça porte préjudice beaucoup aux gens. Deuxièmement li ngay fay ci taxi pour jënd si billet gën a yomb billet bato bi ngay jënd kooku ñu ngi ciy attirer seen attention loolu mooy bokk ci li ñuy ñaan personnel bi di remarqué nañu ne xëy na ay jafe-jafe bàyyi woon na toog nañ fi at yoo nga xamante ni nguur gi fi ñëwoon dem na ba miin ñu xam nga nit lu mu miin yàqoo demoon na ba yu bari doxatul ñu waroon a doxee ñuy ñaan nag léegi ngeen àndandoo nguur gu bees gi jóg parce que maa ngi koy wax léegi ci interview bi ma def ak télévision yi ku lire programme le président Diomaye dafa wax ci biir programme bi ne dafa bëgg renforcer maritime xëy na nag cité wuñ turu COSAMA mais dafa bëgg renforcer le monde maritime dafa bëgg lancer ligne Dakar Cap-Vert dafa bëgg lancer ligne Guinée-Bissau Guinée-Conakry Gambie ci yooyu la yem loolu nag mënu ko def ci réew mi sans ñun ci li ñu yaakaar te loolu personnel bi yëpp ci taxaw ci ginnaaw directeur général ñu xamal ne ko kenn mënu ko def sans ñun ñun ñoo fi nekk benn compagnie bi nga xamante ne fii ci Afrique de l'Ouest amatu fi ñi fi amoon yëpp daanu nañ COSAMA rek moo fi nekk kon war nañu taxaw takku conscientiser ñooñu ba ñu xam ne COSAMA fi nekk ba lépp lu ñu yëkkati ci wàllu maritime ñu mën a woo suñu njiit yi ñoom it ñu waxtaan ak seen personnel bu ñu demee la personnel dox ñu yóbbaale ko ak seen xam-xamu bopp su ko defee considération bi ñu nguur gi di jox mën a taxaw dëgg ñu gis amélioration ci kër gi ñeneen fekk si waat ñu ci parce que compagnie bi li mu boot bari na bariwul tey bu yeneen bateau amoon danañ dem ba am 1000 employés 2000 employés kër gi yokku li nit ñi di jooy foofu laay potoxloo dugg ci biir coopérative
ñëpp xam nañ ni amoon na waaye mu am ay jafe-jafe parce que ñu ngi doon jël cotisation yi COSAMA di ko jël di ko utiliser à d'autres fins parce que les gens cotisaient chaque fin du mois loolu la mais mosul dugg ci compte coopérative bi waxtaan nañ ci directeur général ba mu ne danañ ko defaraat bu kër gi bateau yi commencé waatee taw avec la comptabilité dañ ko xool ñu delloo ko ne xaalisam personnel bi di la wax ne la réew mi kër yomb fi ba jamono di neex di baax société yi ñoo doon def des coopératives d'habitat nit ñi mën cee amee kër ñu dem ba yàgg spéculation foncière bi dégg ngeen yéen yëpp ci démb le président jël décret arrêté travaux yi ci code bi yëpp yëmu ci tey ci suba dégg ngeen ne ma nga Thiès Mbourkat léegi la ma ko Cheikh Diouf di wax fii problème yu mel noonu nag moo tax ba kër jafe fonctionnaire bi nga xamante ni li muy fay bariwul mënta dana liggéey ba buy retraité lay dugg këram buñ ko fayee retraité am lay complété dëkk pour di tabax pour loolu tax nag société bi moo war a organiser wu taxawalaat coopérative ñu bari daj ñëw nañ ci man ne ma ñu ngi ñaan su ngeen mënee waxtaan ak directeur bu ñu delloo suñu xaalis nañ ko réorganiser waat ak dynamique bu bees bi y a les 100 000 logements yi ñu leen commencé woon c'est sûr et certain que ñii dinañ ko defar suñ ci mënee dugg ñu dugg ci jàppale ñu bari ñu mën a am kër parce que suñu ko defoon da nga gis ku liggéey ba retraité di yeewoo ci kër papaam defoon nañ ci nag ay effort yu rëy waaye xëy na nañu doxale woon bee moo baaxul woon mun nañ toogaat waxtaan ci suñu biir te nit ñi ubbi seen dënn yi yaatal ko te xam ne benn Omar Niang buy wër di bëgg ñëpp lu baax bu amee ñenn ñu nekk ci suuf di ko gàlgal ñëpp war a taxaw ne lii jaadoo parce que loolu moo amoon dem nañu taal suñuy oto avec l'aval de la direction générale ànd ak commission bi yëpp wër ay kër ba di gis mais pour jënd bi rek pour des intérêts personnels kenn ku nekk di xëy ci jëme sa côté loolu nag la ñu war a éviter suñu biir parce que li ma wax léegi bi may commencé ay nit bu ñu àndee fukki at ak juróom war nañu mën a xamante juróom naa yooyu ñëwoon ci suñu biir yu bari deñ war nañu mën a bokk objectif parce que ci loolu ci la ñuy gagné ci loolu ci la ñuy amee li ñu bëgg pour revenir ci suñu mbir yi bu ñu xoolee ci li ñu lay limal yi ñuy ñaan yooyu la li nga xam ne nag dañ koy demander moo di directeur général dañu remarqué ni à bord des navires et c'est général les marins déplorent que la nourriture à bord est détériorée complètement dafa wàcc bu baax a baax a baax a baax ñu lay ñaan nga bàyyi ci xel ndax xëy na jafe-jafe jamono la waaye bu ñu del si waatee ñu bàyyi ci loolu xel rectifié ko moo dem ba di tenue de travail taxawaay bi yàgg na waaye ëpp yi dafa bokk ci li individu bi war a am ci biir liggéey ñu di ko yeesal te di ko respecter tous les ans pour que mu nekk ëllëg gi si biir ñoo xam ne kenn duñu ci jàmm boo demee ci côté hôtellerie c'est la même chose gëj nañoo jot ay tenue ndax man ci département boobu laa bokk gëj nañ cee jot ay tenue te loolu dafay jouer ci image COSAMA ndax boo yéegee ci gaal gi doo xàmmee ci steward bi ak client bi day dox ci couloir bi steward bi wala chef cuisinier bi wala commissaire bi benn commissaire rek laa remarqué ci COSAMA Sadio il est toujours en tenue correcte parce que moom dafay jënd tenue boppam day dem ba Paléon di nekk fii ci ginnaaw Grand Théâtre di jënd tenue waaw mais nag ñëpp mu ngi loolu donc kon ñu lay ñaan ñu bàyyi xel ci tenue de travail bu ñu ñëwee ci gare maritime les agents de sûreté et de sécurité dañu ñuy jooytu ne ñoom dañuy ñaan ñu xoolaat seeni mbir ñoo koy yemle nag ak les médecins qui sont à bord des navires les infirmiers je veux dire ñooñu dañuy demander ñu xoolaat seeni cas en matière de salaire waaye salaire nag moom syndicaliste bu taxawee di ko waxal ñenn bàyyi ña ca des bu ñu jógee fii dana am ñu ma dab ci mbedd mi ni ma dara ñu ngi lay ñaan foo mën ci dem ñuy wax ci salaire dootul pour marin bi dootul pour garde augmentation amoon na fi waaye augmentation généralisée lañu bëgg comme niñ ko waxee woon ci bi ñuy commencé ci SMIC Sénégal xëy na nag am na ci loo xam ne dépendre lu ci yow waaye nag suñu particularité may nañu bu nekkee ne loolu mënul am yow ci say prérogative mën ngaa seeti prime bu mel ne suñu 13e mois bi que yaakaar nañu à partir de ren su ma ko waxut faaw bu comptable dana ma mel tuutul tànk
yal na yàlla def ñu gagné anakat bi fay bii ñu yoreel bi ci des yàlla na fexe ba buy ñëwaat mu fexe ba lépp rek buy ñëwaat ba 31 décembre jotee mu dugg bu defee ñu mën a xottee xale yi jënd ay ndobino jënd xar jënd ay teen noof parce que loolu rek lañ ci am donc monsieur le directeur général en gros loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañu nga ñëw ci mu des nag suñu demee suba parce que loolu lañ décidé woon waa Casamance ñaareel di feetu ñoom it danañu énumérer lañu fa gis yëpp ci am na nag loo xamante ni ñun ñëpp a ci war a taxaw parce que dañu ma woo Casamance wax ma benn mbir man ci bëgg a waxtaan ak directeur je m'excuse jotuma ci wax ak yow dafa am ci suñu liggéey ñi ci rax dañoo bari boo gisee gaal yi buy dem les militaires nous accompagnent dem nañ ba dugg ci port bi maa ngi ciy def léegi point de presse bi ci waxtaan ak presse bi port capitaine de port civil la war a doon mais ñun xamuñu lu xew ñoom seeni problème portière seeni problème mais mënuñu jékki-jékki rek militaires yi bëgg a dugg ci suñu biir luñ ne nii rek ñu jël ko boo tuddee ko sama ñu jóg ne bëgg nañ boo nee port ñu ne bëgg nañ boo nee garde FLO ñu ne bëgg nañ te loolu c'est pas militaire c'est maritime c'est maritime le port le capitaine du port c'est commercial et maritime donc waruñu ko jox benn militaire ñu ciy attirer seen attention parce que seen cër la kenn waratul wax ci monde maritime fii ci Sénégal te waxu ci Kosama te Kosama yaa ko jiite kon erreur yooyu suy am ñu ne parce que coow am na ci bateau bu ñu jënd wala yooyu ñun loolu suñu domaine waaye ñun li ñu concerné mooy ci capitaine de port bi dañ fa bëgg a gis un commandant au long cours wala un capitaine au long cours nga xamante ni loolu dina taalal suñu xel tey suñu bateau bu ñëwoon ñu teel ñu naan ko Kosama priorité bi du ko xam parce que xam nga ko du liggéeyam loolu ñu ngi ciy attiré seen attention pour su ngeen demee yóbbaaleel ñu ko pour revenir ici à Kosama boo gisee bateau bi buy dem ay militaires koy gunge ñu bëgg a dugg ci suñu biir yëpp ba dama dégg fan yi ne am na douanier bu sonal gars yi ba ngi di wàññi suñu chiffre d'affaires ndax nee na tous les membres vont passer par l'escalier loolu danañ ci waxtaan ak yéen bu amee luñ ci war a mën a def ñu def ko parce que nag loolu lay attiré attention personnelle doole Omar Samb chef de gare la rek moom nañu fal bàyyee naa ko léegi Makhtar Fall directeur général la man moo war a def li moo war a def dafay am loo xam ne solidarité la laaj suñu biir il faut qu'on soit solidaire bu ñu koy xeex ñëpp bokk benn kàddu bu ñu paree nag ñun suñu biir ñu dugg fii noonu laa moo toog léegi si ñun saal mais quand même kenn war a nekk te Casamance di ñu gàllankoor ñoom jottali nañ ko ñu ko war a jottali directeur xëy na position ba mu nekk am na ci lu mu si war a def mais minute personnel bi am na ci loo xamante ni ñoo ciy war di opposé wu taxaw ni lii war ta am bu ko defee ñun suñu voix ni mu protégé wu moom voix protégé wul noonu loolu tam maa ngi ciy attiré attention personnelle bi yëpp pour que cette solidarité se règne entre nous non que personnel là nañ ko teg ci non intérêt personnel là nañ ko teg fële parce que adduna bi dafa commencé di dem ci kanam maa ngi dégg RH mooy waxtaan yéen ne ma na nga def communication ki ne léegi on est ISO 9000 heures 14000 heures keroog nag maa ngi koy wax waa SOS ne ma déggee ñun ñoo njëkkee ISO yéen ISO bu leen dañu ko di ISO raay yooyu suñ la koy jox mooy danga nekk ci high tech boobu nag liggéey mooy tax ñu nekk ci foofu laay tëjee sama discours parce que le président de la République l'a dit le DG me l'a envoyé RS envoyé na ma ko la lettre centrale yëpp di ko envoyé revenons à l'orthodoxie gars yi liggéey moo tax man lii ñu ne laa dëkk xaw géej amu fa su ma mënee ñëw tey bay liggéey ci navigation di fa dajeeg DG mu jógee Bambey ma daje fa ak jóge Niakhar ak feneen liggéey moo ñu boole ba ay liens de famille relation yu baax gis loolu nag ci suñu diine parce que damay faral di ko wax bi mu njëkkee dem di des fajar jot ma jóg di julli fajar dégg dëkk bi di riir va ma defee ni daa am lu xew mu ubbi sama fenêtre gis tali bi fees teel ci oto te ñooñu am nañu diine du ma wax amuñu diine mais ñu ne ñun ñooy woote woo 99% de musulmans ñooñu kenn ñëwut a tardé liggéey ci ñoom xalaatu ko parce que mooy lii état bi di wax léegi naan dañuy dem ci pointage ñoom dépassé nañu foofu parce que boo tardé heure bi nga tardé kenn du la ko fay nit nag bëggul ko laal poosam su ma waxee ba yeggal te waxuma ci lii
su ma demee su ma ko dee duma mel il faut que les gens respectent le travail loolu lañ leen mën a dimbalee directeur général après ngeen mën a taxaw ci kanamam laaj seeni droit il faut que tout le monde respecte ses heures de travail instruction la bu nguur bu bees di joxe waaye waruñu woon xaaral ñu jox ñu ko loolu moo war a nekk li normal buñ demee bañ koy wax nag mooy normal la tout ñëw ci bureau di fa naan café c'est pas recommandé ñooñu ñuy wax ne gëmuñu yàlla waaye bu fekkee ne il a besoin de prendre du café il se réveille à l'heure calculé heure bi ñu jaar ci café gi naan nit dana naan ci bureau café nii tout bureau di ndékki tout aisément on le fait à l'heure de pause on peut créer des endroits dans les bureaux pour manger mais boo lekkee ba heure ba jeex rejoindre sa poste pour qu'il y ait efficacité dans la compagnie yemul ci bureau yi nag bu ñu demee ci gaal yi tam on va en faire un discours il faut qu'on retourne à l'orthodoxie Cosama bi ñu soog commencé ñëpp ñu nawoon ku tugg Cosama bëgg fa liggéey et ça la vérité ku tugg ci bateau yi li ñuy njëkk a wax mooy côtoyer koo fi xam ñëw liggéey loolu nag buñ demee ba nit ñi na sax am na lu ko waral te su ci direction générale bi jëlee ay mesures yu sévères mais sévères donc vous allez revenir ñu nit ñu demaat ci ñoom di leen ñaan waaw tuddee seet leen diwle ngir yàlla dafa am njaboot dafa am famille loolu dafa am lu ko jiitu li ko jiitu mooy nañu cultiver ci suñu biir xool liggéey te xam ne le Martin Luther King moo ko waxoon aux États-Unis ne balekat bi sax buy bale dafa war a gëm ne américain la dafay bale parce que bu mu xeex métier nii mais dafay bale parce que Amérique lay baleel kon ñu nit pour Sénégal bi ñu bëgg am bu ñu bëggee waxante dëgg rek il faut que ñu soppi suñuy jikko soppi suñuy jikko dañu ngi commencé ci liggéey li nga waxante compagnie bi ba signé ko def ko bu ma ko defee Jacques def ko keneen def ko jàmm def na ñooy kenn du fi am benn cas de contentieux bu ñuy réglé léegi nag mu des ay avancement ay changement de poste loolu dañ ciy waxtaan rek parce que dafa am loo xam ni délégation moomu ko direction générale moo ko moom su xoolee na man madame Ndiaye ni dama ko bëgg a jëlee RH yóbbu ko adjoint directeur général mu ko proposé conseil d' administration bu ñu ko nangoo man mënu ma ci daal kon nag personnel bi am nañ ay war mën a def ay proposition mais boo defee proposition pare nga leen di déglu te nit suñ lay proposé day fekk ña nga nekkal ñëpp d' accord ne ñun yàgg na ñuy ñuy proposé pour jox ko poste bi ay yéen bu ñu ko joxee mën na yaram tekkinam parce que du xam-xam rek mooy yor ak li la woon da ciy bokk sa yàq sa tekkin sa bañ a tardé liggéey sa bëgg liggéey critères yooyu dañuy xool pour ne nit ki acca bu boobaa bu ñu la promettre nag nit ñi taxaw ne lii injustice la loolu ñu mën wax ba tey te monsieur le directeur gudd na waaye mënu ma ko woon bañ a wax pour que personnel bi ñaaxaat seen bopp maa ngi ñaan sama bopp di leen ñaan que ñu góorgóorluwaat delloo si waat mbir yi fa mu nekkoon laaj na nag waxtaan laaj nañ ñu waat def tourné ci seen biir rôle yi nit ñi xam ko ku ne xam li la war parce que nit ñi tam léeg-léeg da nga leen gis muy kenn mais fekk yaa ngi defee ne kii xam na leen war a def waaye fekk xam na ko laaj na nag ñu leen di defal des fiches de tâche di leen defal des fiches de rôle di leen wax li ñu war a def RH nañ liggéey ci loolu su ko defee nit ñi xam ni ñu war a def bu boobaa dootuñu toog di condamné kenn naan ko da ngaa tardé defoo sa liggéey ak nañ rek les contentieux bi duñ la fay lii donc lii moo doon message bi nga xam ne mën na woon bañ a lancé gudd na lool waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen souhaiter une bonne fête de travail. Pour révision de la convention des pêches. Jaajëf sama gars yi. Jaajëf sama gars yi. Et nous, on y est de faire. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.